warahmatullahi wabarakatuh. maa ngi nuyu sama moromu jaam yëpp di bokk jullit yi maa ngi nuyu sama moromu taalibe yëpp di taalibe murid yi maa ngi fàttali sama bopp di fàttali sama moromu jaam yi di fàttali sama mbokki taalibe yi ñu fi andi ñu fi bàyyi. Chers téléspectateurs, je vais vous présenter l'absolu, un homme qui sera toujours dans nos cœurs. Voilà 13 ans déjà, 28 décembre 2007, 28 décembre 2020, que le dernier fils du fondateur du mouridisme sur terre n'est plus dans ce monde. Né en 1915 à Diourbel, Serigne Saliou Mbacké s'est éteint à l'âge de 92 ans. Grand producteur agricole, il a été le fondateur de Helcom, situé dans la région de Kaffrine, dans une ancienne forêt classée qu'il a formée en une ville moderne dédiée à l'apprentissage et à la culture. Serigne Saliou Mbacké a exercé le khalifa à 17 ans de 1990 à 2007. Yàlla ñu yàlla fayal Serigne Saliou Mbacké moom mi ne woon jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la sama baay defoon ca mag ña. Fondation ànd jëfal Serigne Saliou nañuy ànd rek di ko liggéey. wal ara ahna bihi wa tawna billah anti waaw malikul mali wa jina waaw. Serigne Saliou làqoo lu ma yëg bis boobu laa yëg lu ma mësul yëg sama àdduna bis boobu laa njëkk a fekkee xalifa Serigne Touba bu làqu ci Chayir mu nekkoon lu tiis lu metti ci man mais mu nekkoon tamit bisub cant ndax Serigne Saliou nekkoon na koo xam si ne ñun xamuñu ko woon bi mu demee dañ koy door a xam kan mooy Serigne Saliou. As-Salih, la lumière qui ne s'éteindra jamais sur terre. Aka seddu xol aka neex a àndal ndax yërmandeem bu kawe ba lu baax Serigne Saliou kon ku ko am nga lu ne ndaxte ñaanub Cheikhul Khadim la wahab liyal hilma sahil hawal amal as-salih allazi yukammilu amal